auzubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi moom mi nu may nu toogaat fii ci kër Soxna Yaate Cissé mu Serigne Saliou Mbacké fekk ko fi moo waa këram ndax daayira bi mooy njabootam kon mën naa nu fekk ko fi ak njabootam tabarkàlla ñu toll ci jamonoy cere te ku nekk xam na ni cere nit ñi dañ koy def ci jamonoy tamxarit ñu ñëw nag fekk leen ñu toll ci mooñ ak tey waaye maa ngi feggoogu jëwrin ji di soxna Fatou Thiam di ko nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm ak tawféex di la laaj soxna Fatou lii ngay def mooy lañ. waaw maa ngi lay ziar di la fay lii may def nii muy mooñu sëñ Saliou. mooñ gi ñuy mooñ di ko tay ñu koy tayal dongo yi ca fële xabaan dongo yi ca xabaan lañ koy tayal ndax wax dëgg yàlla sëñ Cheikh moo ñu ko joxoon ginnaaw bu ñu àndee sunu yaay yi ñoom Yaay Yaate Cissé ak sunu papa yi nga xam ne nekkatuñ fi ñoo yoroon daayira bi dëgg yàlla sosoon ko ak sëñ Saliou Mbacké di ko taxawal kilifa yi di ko taxawal di ko doxal ba nga xamante ne ñun màgg nañu léegi nag ñu daal di leen di aw waaw bañ leen awee nag ñuy defal guddi gi fële kër sëñ Saliou kër Serigne Saliou waaw fa ca xabaar kon fi mu nekk ni yaa ngi mooñ ñoo ngi mooñ boo mooñee pare nooy def dañ koy tay ñaata tànk ñaata tànk ngay tay ñaari tànk lañ koy tay buñ ko tayee ñaari tànk lay ko buñ ko layee ba pare ñu daal di laalo delloowaat kon de ñett lay war a doon waaw muy ñetti tànk bu ñu paree ba ràcc ko bu subaa jàmm ak salaam ñu daal di ñëw togg ñeex mi waaw buñ ko toggee bu ñu paree daal di wut ay oto yóbbu ko ca daara ji waaw fëkkul ma ma xool ba xam man ngaa ni ñu ko sëñ Cheikh sante woon fëkkul ci suuf waaw Kumba Fatou bari nga sa morom yi mënut loolu xamuñu ko sax soo leen ne fëkk sax duñu xam luy fëkku kon donga yi ñoo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan suñu borom yàlla ngeen yàgg koo tey kon nag ñu dem ci jëwrin ji muy Soxna Yaate buñ ne Yaate Serigne Saliou jëratul présentation bu gudd waaye Soxna Yaate ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la ñaanal jàmm comme ni ñu ko waxee woon léegi rek mooy ñi fi toog ñëpp tabarkàlla seeni borom kër lan àndaloon di liggéeyal Serigne Saliou Mbacké waaye ba borom kër ya làqo yi dañoo toppaat ci seeni tànk boole koog seeni njaboot ndax sooy xool xale ye macha allah ñu ngi leen di tàggat di leen wan ne nii la te ñoom tamit yàlla nañ dund ba nekk mag comme yéen te ngeen fekke ko nag te ànd ak tal Soxna Yaate ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wax lii ngay def nii pour lan la. danaa sant yàlla bu baax ak ñu ngi lay fay nuyoo di sant sunu borom bu baax moom mi nu mayoon daaw nu fekke ko te ren it ñu demaat ba fekkewaat ko ren. yal nañ ko fekkee déwén di ñaan ci yàlla ak yonent bi Serigne Touba Serigne Saliou yàlla yokkal ñu ay leeram amiin amiin te taas na ci barkeem te Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñam sunu borom yàggal ko fi amiin te mu wér ndax lii nuy def jamono ji fi Serigne Saliou nekkee daf noo joxoon ndigal yoo xam ne dañ ko daan jëfe muy bisub gàmm ñu di ko dundalal ca kër ga bisub laylatul xadar ñu di ko dundalal ca kër ga suukaru koor ñu di ko yënd yóbbul Tuuba xarum tabaski ñu di ko yóbbu daaray xabaan noonu lañ ko sante woon benn ngoon lañ ko boole jox ñu jiite ñu tàkk sant ba noppi jox ñu ñeenti ndigal yooyu ba ñuy jëfe ñeenti ndigal yooyu nag ba yàlla sunu borom dogal coobareem mu làq du ci sunuy bët bi ñu demee nga mu fekk fa Serigne Cheikh mbir ma diis lool ba kenn mënta joxe boppam ñoom ñuy góor ñi Serigne bi xool ñu bëtu biir ma te daal di mel ne dama leen di ñaanal su ngeen añee ba noppi rek muy doon seenu giiwiku saa yu ma ñëwee nag bustaan dinaa yëglu ngeen fekk ma nu daal di wéy ca loola ñibbisi biñ toogee ba am lu ma ñaari weer ak juróomi fan mu ñëw bustaan bi mu ñëwee mu yëglu na mu ko waxee woon ñu dem fekk fa ànd ak sunu jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ngi koy ñaanal ci yàlla sunu borom yeesal yërmandeem te mu bokk ca dëkkaale Serigne Saliou muy Serigne Malick Kébé bi ñu àndee ba egg bi ñu toogee kenn ku nekk ci góor ñi joxe sa bopp ba noppi wax ko nag li nga xam ne moom la nu Serigne bi digaloon nu war koo def doon ko defi tamit te tey mu nekkal ci Serigne bi
mu daal di ne loolee leen sëriñ bi digaloon maa ngi leen ci ñaax te di leen ci yokk ndigal la ngeen gën koo jàpp te gën koo fonk waaye nag dama leen cee dooleel ci ndigal loolu guddi tamxarit ngeen di ma ko toggal reer di ma ko yóbbul daaray xàbbaan loolu mooy liggéey bi dëgg la waa tabaarkalla suñu borom nag dimbali nañu ndax lii nu am ni yombul ñu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax léegi lii nii ci cere toll nañ ci jamonoy cere waaye daa mel ni mag ñi doon cere ak ni gone yi cere ndax benn la man naa am nag am na gone yoo xam ne sax mënuñu ko mag ñee leen koy defal jeex na waaye nun nag suñu gone yii suñu borom daa am lu leen dimbalee ndax ku ñëw fii ci kër gi rek tey fekk nga samay goro di mooñ dëgg la ba ma yeewoo julli fajar waxtu yu nay bokk julli ci jàkka ji bi ñu génnee bi ñu ma gisee ma lal ba sañ gi toog dañ maa daal di indi fi si xam ne ci loolu rek laa jóg maa ngi moom nag ba léegi si ñu nga ne nga daal di mooñ bi ma mooñee ba noppi laataay muy mooj ngi di yegg da gone yi ñëw nañu ñu di leen ñaanal ci yàlla ak yonent bi lu nu liggéeyal sëriñ bi muy juróom fukki at yu manqué ñaari yël nañ liggéey lu ko amiin ñu gone yi maanaam cere ji am na juróom fukki at yu manqué ñaar wala cere déedéet cere ji moom mi ngi ci fukki atam ak juróom-ñaar cere ji ngi ci fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne at mu jot di ngeen ko tey at mu jot ñu tay ko dem yóbbu ko daaree xabbaan te at mu jot lay ëpp te at mu jot bu ngeen tayee kilo ren bu déwénee ngeen tay juróomi ton yàlla na ngeen tay ton ñi ma ko seqal nag muy njaboot gi di ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Sëriñ Saaliw dañ bu ngaay neexee rek mexe la ndax benn bu loxo du taaj ñoom ñi ma bokkal sëriñ ñoom ñooy jàmbaar yi ñay xare yoo xam ne ñu jigéeni Sëñ Saaliw yi kenn du ñoom dëgg la jàmbaar lañ boolewuñu dara ak ci wax dëgg la damay sase astu ba man mi leen di sas ma rusati leen ni leen aw sas am na waaye wu ma toog bi rek danañ ko suul kenn du leen ca man fi mu nekk nii ñeex mi jot na rek amul yenn jigéen joo xam ne du booy ñëw di nga yëkkati junne ñaar téeméer duggaale ko ci kër gi wala ñu dajale ko ci kër sëñ ba dénk ko soxna Kanambay mii nga xam ne moom lañ ko dala dénk ba nu tàmbalee ñeex mi ak léegi moo ko yore doon fekk si nag borom këram bu baax ba sëñ Mat Joom yaay waaw mat moo ñu ko ameeloon mu ñuy tayee cere dëgg la waaye ba fii mu ne bisu tey bii fii ma toog nii soxna Kanambay mi indil na ma ñetti junni ne doomam moo ko joxe te at mu jot mu joxe ko ginnaaw bi fi baayam dëddoog léegi yàlla na ko gën a man kon loolu pas-pas la yàlla na ko gën a man soxna Fatma Njaay mi day yëkkati xaalis dikk ni ma saal géey la ko jox kon loolu ci njaboot gi la waaye yaay yi lañ kenn ku ci nekk nag sab jaayante la ngay jaayante ngir sëriñ bi jaral la ko sun borom gis na ko yal na leen fay amin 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 waaye cere ji moom li ma la ci doon li nga ma ci doon laaj waaw mooy ndax cere yi démb ak ju taye bokk ñun sunu gone yi moom cere yi démb la ñuy toog barke yàlla barke sëñ Tuubaa ak sa cere yi démb moom la ñuy toog waaw cere yi démb nun koy defee benn minute la ñu dese benn minute nga dese cere yi démb waaw cere yi démb nuñ koy def waaw ginnaaw bu ñu liggéeyee dugub ji ba mu set waaw nu wal ko ba mu nooy waaw daal di koy mooñ nag ba mu yegg nu tay ko waaw buñ ko tayee ba mu egg waaw laala ko ba mu saf waaw adu daal di toogu ñeexi waaw buñ toogee ñeexi waaw gaare oto yi dem yeti ko daal di ko Sëriñ Saaliwu mu Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliwu Mbàkke ndigal laangoog ndigal laangoog ngaaree njatma biraan ak jet per yal na nga gën a yàgg yal na nga gën a wér barke Seexul Xadim kon tabarkàlla loolu moo doon tey sunu journée cere bi nga xam ne ñoo ngi ci fani tam xarit te gone bu ñuy cere danañ ca def beurre danañ ca def raisin danañ togg tamaate ba mu mel ne farine ñu raax ko ca tappasa ca lépp mag mu ko lekk bu guddee sa biir na la doo tëdd ci kaw lal bi kon cere jaa ngi ni dañ koy sebet ba mu set ñu soq buñ ko soqee dañ koy sebet ba mu set wal ko ba mu nooy ñu tey ko ba mu suus ñu laalo ko ba mu saf togg ñeex mu baax te woyof mu bàyyi ñeex mu baax te woyof kon gone yi macha allah beurre yeeg raisin yëpp am na solo waaye kon ñu def tàggoo bu dul tàggoo soxna yaatee nag kàddu gu mujj gi ngay tàggali ko mu mujj tey mais mujjul de ni ñu lay tëjee émission bi la ñuy wax ni ngay tàqati ko sa njaboot gi di ñaan ñu fekkewaat ko déwén ak jàmm
xanaa sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba mi nga xam ne moo tax nu tal sant Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo wane yoon sant suñu waajur yi sant Serigne Saliou sant njaboot gi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi muy jigéeni kër Serigne Saliou ñuy jàmbaar lool doon ñee xare ci ñoom laay tàmbalee ci ñoom laay jeexale nuy ñaan nag suñu njabootu bopp gi ndax maanaam soxna Astu daa am loo xam ne boo ko amee da nga ko war a sant yàlla bu wér ndax lii yombul la nga nekk di ko liggéey sa njaboot fekk la ca nekk caag yow bokk koog yow loolu dara dàq ko dëgg la ma sant sama goro yi ci biir kër gi nag waaw sant sama doomi jigéen yi di leen ñaanal yàlla ak yonent bi lu ñu mën ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ëpp amiin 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 ndax kenn ku ci nekk rek di nga ñëw def ci saw ñaq def ci sa alal dëgg la mu ñor la lool it kon yal na leen yàlla fay boole nu ko ci barke Serigne Saliou waaye jigéeni kër Serigne Saliou daal moom laay tëjee man mënuma leen a fay jërë ngeen jëf jigéeni kër Serigne Saliou Mbacke jërë ngeen jëf nangu ngeen a liggéey nangu ngeen a joxe seen alal li ci gën a tee neex mooy ndigal li da li ma leen di faral di wax ne leen foo dem rek da boo toppee ndigalu jigéen rek ku dem màkk loo wan a wuti zam-zam da cay bokk te ajara tax boo demee kër Serigne Saliou de fokk boo bëggee ko ñu kontaan di nga tudd soxna Faat Jaxate kon way jur bu jigéen waa tax te it nag koo nuyu ci Touba ne ko soxna Jaaratulaa dina kontaan ndax way jur bu jigéen waa tax kon jigéen ñi jaageen jëf jërë ngeen jëf wala daga doon tay wala yaa doon teg cin yi wala waaw gannaaw ba ñu sant yàlla julli sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanalaat Serigne Muntaxal Basir xalifatul am li tariqatil muridiyya ñaan yàlla sama borom mu yàggal ko fi kàttanal ko taw féexal lépp lu mu nam ma liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim Serigne bi defal ko ci lu kawe am jot di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di ko ñaanal jullit ñëpp di ko ñaanal taalibe yëpp di siyaare bu baax sunu yaayu tedd yi nekk ci jotaay bi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen siyaare yow it di rafetlu taxawaay bi ak dëgg la liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def mu rafet lool ñun nag ñooy jëwrinu soxna yi ma ne ko ñun ñooy jëwrinu soxna yi yàlla dafa dogal bi ñu ñëwee ñu amoon fu ñu newoon ba yegg si dañuy ñëw di contrôler xale yi waaye ñun ñooy seen jëwrin ci liggéey bi waaw gannaaw bu fi soxna Kinne mi nga xamante ni mooy jëwrinu daayira bi su fi newul soxna maam Fatou mi Caam macha allah ci kàddu yi mu yëkkati woon am solo lool ñun nag dañuy ñëw bu ñu ñëwee taxaw xale yi supervisé pour hygiène bi wala supervisé pour liggéey pour liggéey beeg hygiène bi lépp waaw ñu ngi leen di contrôler ci lépp waaw kon jërëjëf dañoo fas yéene itam ànd ak ñoom noonu bu subaa ñu nekkaat ci liggéey bi ba yàlla dogal lépp pare ñu teg lépp ci oto yi jébbal ko Serigne bi Serigne Khadim Diagne waaw Serigne Khadim Diagne ñi ngi lay ziare bu baax di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram kon Jeylaani sama caméraman bu ñaawul bi cere jaagi nii dégg nga ni ko mag ñu waxee niñ koy mooñee niñ koy tayee léegi xale yu jigéen ñi ku ci nar a jënd kilo dugub dem def ko cere da ngay commandé cere ñu indil la ko ca kaw nañ ko soxlaa ko commandé na mu ko bëgg kon tabarkalla sant bu ànd ak ngërëm soxna yaate gudd fan ak wér